بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñëw ci suñu darsu tey mu di xadis boo xamee ne xadis bu am solo la. xadis boo xamee ni Abdullah ibnu Amr ibn al-Aas moo ko soloo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu di xadis boo xamee ni li muy jàngale mooy jullit bi gannaaw bu duggee ci lislaam, te lislaam mooy al istislaamu lillahi subhaanahu wa taala, mooy nga jébbal sa bopp yàlla subhaanahu wa taala ci yamoo ak ndigalam, bàyyi ay tereem, nangoo ommatu ci topp ko ci lu la neex ak lu la neexul. waaye xadiis la boo xamee ni day wane ni ki nga xamee ni moo gëm yàlla subhaanahu wa taala saa bu nekk jëfam daf ko war di gaaral alquraan ak sunna ba xam ndax mi ngi dëppoog alquraan ak sunna wala dëppoowul ak moom. waaye heure bu nekk itam war naa gaaral jëfam bànneexug bakkanam ba xam ndax dafa bàyyi li yàlla bëgg topp bànneexu bakkanam wala déet. ndax nag jullit dëgg cofeelam ak bëgg-bëggam yépp dafa war a tënku ci topp ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, waaye wattandiku ay tereem. ndax loolu ci la saxaabatul kiram dundoon, ña leen topp ba fii ñu toll ci ay nit yu baax, ñu doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon roy saxaabaam yu tedd yooyu, ci la ñu nekk, te mooy fexe seen bànneex ak seen bëgg-bëgg yépp nekk ci li borom bi subhaanahu wa taala digle, waaye wuute ak seen bànneex ak seen bëgg-bëgg ngir bëgg-bëggu yàlla subhaanahu wa taala. nga xamee ni dañu daan egg ci nangoo joxe seen bakkan ngir rawale seen diine, joxe seen bakkan ngir jottali wooteeg borom bi subhaanahu wa taala, joxe seen bakkan ngir taxawal dëgg, taxawal maandu ci kaw suuf. loolu am na ay misaal yu bare yuñ ci mën a jël ci saxaaba yi. am na benn saxaaba boo xamee ni Maa'iz lañ ko doon wax. saxaabi yu bi dafa demoon njaaloo. bi mu njaaloo wi kenn gisu ko, kenn xamul ni njaaloo na ku dul moom ak boroomam subhaanahu wa taala ak ki mu ko seqal. waaye bi loolu amee mu xalaat boroomam, xalaat li yàlla tëral digle ko ci ku njaaloo ni nañ la ko def. mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko man kat dama njaaloo.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëmmooyu ko dégluwu ko mu waxaat ko yonent bi dëmmooyu ko ba mu di ñeenti yoon kon mu mel ni ki moom seede na ci boppam ñeenti yoon ni dafa njaaloo waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko est-ce que du danga kaa fóon rek yem ca mu ni ko déedéet dama njaaloo ak moom yonent bi ni ko est-ce que du da nga tëdd ci kawam rek yaakaar ni njaaloo nga ak moom mu ni ko déedéet dama njaaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu nekk jaar na fa ak moom pour may ka posé boo xamee ni dana fa jaar bërëc wante moom mu saxal rek ndax boobu gisatul woon dara lu dul li yàlla bëgg ci moom li yàlla dogal ci moom li yàlla tëral ni lii nañu ko teg ci kawam boobu loolu rek mooy bëgg-bëggam loolu mooy bànneexam ndax nag lee amoon amaat na matadi doomu aadama la rek ak rëcc-rëcc bu ko dal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kon nañu teg ci kawam atte sharia te mooy ku njaaloo te fekk mosoon naa am soxna wala mosoon naa am boroom kër nañu ko sànni ay doj ba mu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane loolu ñu def ko waaye bi mu pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jullee Umar ibn al-Khattab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da nga koy jullee te kii njaaloo kan la ku bon la yonent bi ni ko bul ko waxati wallahi tuub na tuub goo xamee ni bu ñu ko séddale woon ci ñi dund ci kaw suuf ñépp tuub gi tuyaaba ga mu cay am dana leen ëpp allahu akbar kon nga gis ni doomu aadama bi bu demee ba gisatul kenn ku dul yàlla teg yàlla subhanahu wa taala ci kanamam nga gis martaba bi nga xamee ni fa lay yéeg kon nga gis ni la boroom xam-xam ba waxoon ni rubba maasiyatin awrafat dullan wa iftiqaaran xayrun min taacatin awrafat izzan wa istikbaara mu ni gis nga mooy yàlla goo xam ni bi nga ko defee ba pare da nga tiit daa di toroxlu ci sa kanamu boroom dellu ci sa boroom tuub tuub gu dëggu moo gën topp yàlla boo xam ne bi nga ko defee ba pare da nga ci gis sa bopp yaakaar ni yow kat yaa gën diw yaa gën diw yaa gën ma sàmba yaa gën ma demba loolu nag moom la saxaabi yu bii def dafa def benn mooy yàlla waaye mooy yàlla googu tax ka mu tuub dellu ci boroomam wone ak doydeem ak toroxteem waaye wone màggaay bu yàlla subhanahu wa taala ak kattanam waaye ak yërmandeem gu matale moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ni laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi maanaam daal nit ki ngëm yàllaam du mat sëkk mukk lu dul bànneexam dafa nekk ci topp li nga xamee ni man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa indi kon waxul ni maanaam du gëm yàlla waaye gëm yàllaam du mat maanaam gëm yàlla da nga ciy dégg ni day yokku ak di wàññeeku ndax jàng nañu alladina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana maanaam seen ngëm yàlla yokku bañ leen waxee ñi leen nit ñi dañoo dajaloo pour dal ci seen kaw ragal leen nit ñi ñu ni ñun duñu ragal nit yàlla la ñuy ragal maanaam biñ leen waxee wax jooju daf leen motiver gën leen a yokk seen ngëm yàlla subhanahu wa taala gën leen a delloo ci borom bi subhanahu wa taala nga dégg ci ni kon ngëm yàlla day yokku day wàññeeku maanaam tuub jaamu yàlla
xalaat sa borom subhanahu wa taala di jàng alquran di ko settantal di julli di bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala yooyu yépp ay mbir la yoo xamee ni dafay yokk ngëm yàlla nit ki waaye sàggane julli sàggane jàng alquranul karim sàggane tudd yàlla subhanahu wa taala yooyu dafay wàññi ngëm yàlla nit ki waaye gis nga nit ki même bu fekkee am na lu mu bëggul bu demee ba kàddu yàlla jib kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jib dafay daal di fàtte ay bëgg-bëggam dafay fàtte ay xemmemteefam fàtte lépp loo xam ni bànneexam la ngir bëgg-bëggu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñettali woon na leen fi benn saxaabiya bu mag muy jigéen joo xamee ni alquran daf ñu ko nettalin boo xamee ni ba ilaa yawmi diin du fi jóg mukk mu doon Zeynab bintu Jahsh nga xamee ni doomu bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tey jii bu doon ci ñun ñu ni wax ni mooy sa jabaru yoonu yàlla ndax loolu dafa amoon ci arab yi te Zeynab nekkoon jigéen ju amoon personnalité ci biir Màkk doonoon jigéen ju am taar jigéen ju am alal waaye jigéen ju am bayre ñépp bëggu ko waaye moom ak bàjjanam ak seen waa kër yépp ñu ngi jàpp ni Zeynab bi kenn rekk moo ko yelloo moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci kër bàjjanam keroog ba ñu gisee yonent bi ñëw rek dañoo sar xolle ni tey yonent bi ñëw na te xam na ni tey dafa ñëw ngir waxtaan si pour jël ki nga xamee ni mooy Zeynab bintu Jahsh waaye fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ku ñuy wax Zeyd di saxaabi yu bu baax bu ragal yàlla yonent bi soppoon ko lool nga xamee ni moom jaam la boo xamee ni Maariya al-Qubtiya moo ko moomoon may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko indi mooy dafa ñëw di labatal Zeynab kii nga xamee ni moo di Zeyd ibnul Xaarisa bi mu toogee waxtaan nag ba egg ci li ko tax a jóg mooy dafa bëgg ñu may Zeynab bi Zeyd ibnul Xaarisa bi mu ko waxee rek kër gi yëpp daal di feebar ndax lan ndax ñoom dañu yaakaaroon ni Zeynab yonent bee kay jël te nag booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko yemale kenn ndax mooy ki yàlla subhanahu wa taala tànn mooy ki nga xamee ni Quraysh yépp nawoon nañu jikkoom nawoon nañu ragal yàllaam nawoon nañu maandoom nga xamee ni ku ne yaa ngi doon mbébét am ku mel ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër gi yëpp daal di feebar ñu ni ka xanaa kon nga wax ak Zeynab yonent bi woo Zeynab wax ka li nga xamee ni moo ko tax a jóg bi mu waxee pare Zeynab di ko man Zeynab sa doomu bàjjan man borom bayre bi borom taar bi yow yonent bi amoo koo may labatal ku dul Zeyd nga xamee ni jaam la woon daal di gis boppam daal di ni ko daal lépp mën naa am ba mu des bii daal moom mënuma ko supporter waaye gis nga nattuwaay yi ci ñun ak nattuwaay yi ca yàlla ak yonentam bokkut ñun ñu ngi natt naan kii jaam la kii gor la kii boroom alal la kii dafa ñàkk kii ci famille bii la bokk kii ci famille bii la bokk waaye yàlla ak yonentam ñoom seen nattuwaay mooy xolu doomu aadama bi mooy seen nattuwaay ragal yàlla ga mooy seen nattuwaay mbaax ga mooy seen nattuwaay ngantal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jóg dem waaye gis nga nag yàlla bu ñu demee ba ngëm yeeg pas-pas yi
valeur spirituelle yi bëgg yàqu bu boobaa nag yàlla subhanahu wa taala dootu ko seetaan fokk mu intervenir yàlla yebal jibril mu jóge juróom-ñaari asamaan ci saa si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim ni ko ku gëm yàlla tey góor wala muy jigéen bu kàddug yàlla jibee ndigalug yàlla jib bëgg-bëggu yàlla jib dootul am lu muy bëgg wala lu muy bañ bu fekkee ngëm yàlla ngi ci moom bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu yàlla ak yonentam mbañ-mbañam mooy mbañug yàlla ak yonentam bi aaya bi wàccee rek yonent bi jàng ko ña fekke woon jataay bi xam li xew daldi daw ci Zeynab ni ko mbir xew na alquran kat wàcc ne te yow mi yaa tax alquran wàcc mu ni lu yàlla wax ni ko yàlla nee na ku gëm yàlla bu yàlla ak yonentam bëggee dootul am bëgg-bëgg yàlla ak yonentam mooy doon bëgg-bëggam Zeynab daldi daw ak xel ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne mu ni ba groupe ci suuf ni ko waxal ma dégg digalal ma topp amatuma lu may bëgg wala lu may bañ loo ma sant rek loolu laay def nga xam ni kon Zeynab bu njëkk ba muy wax booba Zeynab en tant que nit moo doon wax waaye léegi nag Zeynab bi wax mooy Zeynab en tant que koo xamee ni dafa gëm yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jël may ko Zayd ibnul Xaarisa nga gis ni kon noonu lu jullit di mel ku nekk xam na ni jullit ñi xare nañu ay xare yu metti xare yoo xamee ne ay junney nit ñoo ca dee te pourtant rey gi ni mu doon metti ci yéeféer yi noonu la doon metti ci jullit ñi in takunu taalamuun fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun yàlla nee na ni mu mettee ci yéen noonu lay mettee ci yéeféer yi ni mu mettee ci yéeféer yi noonu la mettee ci yéen waaye nag am na différence bu am seen diggante ak yéeféer yi loolu mooy lan mooy yéen am na lu ngeen di yaakaar loo xamee ni ñoom yaakaaruñ ko ndax yéen yaakaar ngeen ni bu ngeen joxee seen bakkan joxe seen alal yàlla subhanahu wa taala dana leen fay aljanna inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an yàlla nee na ajjanaam ji daf koy jaay lu mu koy jaayee mu ni seen alal ak seen bakkan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon ala inna silata allahi gaaliya wallahi marchandise yàlla bi dafa cher te daf koy jaay ala inna silata allahi gaaliya wax ka ñetti yoon daal di nag mooy aljanna kon xadis bi xadis bu gàtt la waaye xadis la boo xamee ni jullit bi war na caa mën a defaroo moo di laa yuminu ahadukum kenn ci yéen du gëm yàlla xatta yakuuna lu dul bu dafa nekk hawaahu maanaam lii nga xamee ni moo di bànneexam dafa nekk tabaan li ma jiitu bi di topp li nga xamee ni moom laa indi te mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala nga jàng ci ni kon doomu aadama bi dafa war a ommatu ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi warul gis leneen waaye doomu aadama bi itam dafa war a saa bu nekk mu wuute ak bànneexam ak bëgg-bëggam ngir bëgg-bëggu yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nga dégg ci ni ngëm yàlla dana yokku waaye itam ngëm yàlla dana wàññiku dana yokku ci topp yàlla subhanahu wa taala
waaye dana wàññeeku ci sàggane ndigalu borom bi subhanahu wa taala. yal nañu yàlla subhanahu wa taala defal suñu bànneex ak suñuy bëgg-bëgg yépp nekk topp ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala bàyyi ay tereem waaye defe ka ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu nga xamee ni mooy suñu royukaay. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.